jotoon na noo xamante ndax comme jëmb ci àjjuma ji ku ne xam na ne añi àjjuma yi nga doon togg démb bu ko yóbbu wax nga ko sànq sa biir wax sëñ Fallou bi mu liggéeyee soorool bi ba pare tegoon ab junni woo mag ñi ni leen ku xam soorool bi ku ma koy tuddee ku ne wax sa tur mu nanguwaat junneem ni tuddee naa ko Ibra Fall sa waajur bu baax ba sëñ Aliou Fall Mbawar di ko ngénte àjjuma ji jot ba démb si mujj diggante sëñ Aliou ak sëñ Fallou bëggoon nañ mbokk yi bëggoon na noo xam sëñ Fallou ak sëñ Aliou seen diggante. sëñ Fallou de xanaa lu ko sëñ Touba baaxee la sëñ Touba baaxee sëñ Fallou sëñ Aliou Seex Ibra ko baaxee sëñ Fallou ku ci ne daal sa waajur baaxee na la ko mat a àndal sëñ Fallou moom xam nga ñëpp tànn na ko ci Fallou laay sëñ Aliou bari nañu ko bëgg kon nag Seex Ibra moom tànnal na boppam sëñ Fallou sëñ Aliou sëñ Fallou sëñ Touba tànnal boppam sëñ Fallou kon nag ñaari tànn fa ca daje woon rek sëñ Fallou mi sañi yi fi nag moo woo sëñ Aliou ne ko léegi waxuma la Mbawar waaye bu sax mayetuma la nga dem dama bëgg nga ñëw fi Touba moo ko fi jox fii ne ko ba fii ba ñànk jox naa la ko toolu soxna Awa bu sawa dama bëgg nga toog fii di sama Cheikh Ibra may sam sëñ Touba loole nag la sëñ Aliou doon doxal ba benn yoon la fi demee Mbàkke te sëñ Fallou gaare fi oto ba muy léemu ji marché Mbàkke ba ñaan dem fa ba mu del see génnatu fi añu ajuma yooyu nga wax bu ajuma bu gungee ba fii di buntu bi fi la yem delluwaat ci biir kër gi dootu génnaat sëñ Abdoulaye sax da ko daa wax naa man sa baay man da jaaxal na ma ndax man de boobu fu ñëwee la may jox bu ma ko ne ma dem Daaru Salaam bu ma dëppee jaaraat fan mu jox ma lu toll noonu te koo xam ne doxam bi du romb buntu kër gi xam nga kon loolu coobare yàlla lu mu ko defal añu ajuma yooyu nag ba mu koy def ba sëñ Fall tuddee sooroor bi Cheikh Ibra mu jël ay nag rey leen togg ceeb booba saako ceeb yi am yi am xool yi nga xam ne par bërigo du dooni 50 boobu juróom-benn téeméer la daan jar sëñ bi di ko def ba mu ko toggee ajuma jëleel si mu def ko añu jumaa ji ne da koy ngénteel Cheikh Ibra ajuma jëleel si mu defaat ko mu del si mu defaat ba tegale ko fi ay yoon ba xam nga ay lu bëgg a mat ñaari at wala ñett mag ñi nag naan ko lii la noo defee ne nag da nga koy def rek bu kiyee nga bàyyi waaye fi ne mën nga cee noppalu bàyyi Abdou Ñang ma yorub li di ko limali tàllalu koy naa ko fi ne defar nga nangami kii sëñ mi nanga koy du xotti ko ne ko yéen da ngeen a bëgg ko daagu te ko daagu da ngeen a bëgg ko naagu te ko naagu daagu te ko daagu ñu rawal lii may def seen yoon nekku ci sëñ Touba Cheikh Ibra lañ koy jox sëñ Touba la ko yut foofu googu amut ci diggante bi dañ demee ba ndeetal nag yam ba nga xam ne nag daana jar paquetu tee werte de sii nag ay peñu suukar ak yooyu sëñ bi woowaat leen moom Abdou Ñang ak ñooñu ko doon wax bàyyi sànnaar ñoom ne leen nag la ngeen ma doon yedde de pël yi ngeen defee noonu ñoo ne ci dëgg rek ku ci new yetam la des man nag ndeetal yi fekk na sama nag fa sëñ Touba ak Cheikh Ibra waaw nga xam ne booba Touba amatul dara Mbàkke lañ daan jëndee nag te booba nagu juróom-benn téeméer boo ko jëndal mu dee léegi mu jar 300 000 talaatay Mbàkke lañ daan jëndee booba Touba ak dara amu fi booba kilo bu warga peñu suukar ñaar fukk la daan jar peñu ñaari kilo keesu miskiti ñaari kilo ñaar fukk ak juróom ab gasel bu mag di jar juróom-ñaar dërëm bu ndaw bi di jar juróomi dërëm potame gula yaay yi njaay juróom-ñeent fukk ak juróomi dërëm la daan jar da nga daan jënd ñaar dërëmi café daaneele ko jar tàngal cëb café ba mu fees de waaw jërëjëf Fall ci leeral yu am solo yooyu ci diggante sëñ Fallou ak sëriñ Aliou Fall Mbawar jërëjëf ci leeral yooyu. sa gaa yi doon ki barki dem ma ne ko ca làmp barki dem loolu laa wax dama leen dañ doon wax ci diggante sëñ Cheikh Ibra ak sëñ Touba ak sëñ Aliou ak sëñ Fallou man leen Cheikh Ibra moom martaba la defal sëñ Touba ba am fa martaba kii naan martaba mooy lan ma ne ko majjaal mim gi mooy majjaal raa gi mooy root taatombe ji mooy taxan baa bi di buut ba am fa martaba ji firi daraja daa suufeel darajaam fi sëñ Touba ba far fa jëlee daraja yóbbu man ko ab elo nga moo yuñ abrégé m bi mooy martaba bi bee bi di buub tee bi di taxan r bi di root mooy martaba ba firiwaat martaba ay jërëjëf